docteur en droit là quand même dama def jang droit di jangale droit man droit constitutionnel di jangale droit constitutionnel mais bëgguma sax yegg ci théorie droit constitutionnel xam nga lutax parce que li dafa yagul Ablaye Wade bañuy wax 3e mandat 3e candidature amone na problème interprétation juriste yi tass ku nek am lo xamne mom nga xalat mais président Macky Sall mom ci bopam mom mo tok ne contexte liñu dundou 2011 beugatuma ñu dundou ko lolu en contexte manam bo démé ba loi bi lératul da ngay dem xol ban contexte lañ ko jëlé won contexte bobu mo lay lér contexte bobu ñepp fa lañu fekk deuxièmement mu dem jëli Ismaïla Madior Fall bind loko ñi bind lolu retraité wuñu fébaru wuñu dofu ñu ñi ngi fi ci Sénégal dara jotul leen mom président Macky Sall mo né bindal leen ma bindal leen ma ne meunatuma def lu upp ñaari mandat mom ci bopam mom moni premier mandat bima def 7 ans la deuxième mandat bima def 5 ans la bu boba paré na ci mom moko wax mom mo yor loxo bi jël khalima bi jox daaji gaay bindal ko bagn ko bindalé mu nek ci constitution bi motax man ñi nga xamné dañuy jéma défendre président Macky Sall ci lolu d'habitude damay respecte position ñi mais lolu mënuma ko comprendre parce que tay nenañ ñu nañ bayyi bañu dem conseil constitutionnel lan moy ligéyam constitution bi li la wax ñi né nañ lér na ñi né nañ lérul yow juge constitutionnel bi wax ñu lan nga ci xalaat wa légui est-ce que Macky Sall ngeen bal ma ci cadre bi est-ce que yap nañu yap conseil constitutionnel bay bind mom conseil constitutionnel né len yeen wa conseil constitutionnel fatali len ma lima waxon man 2017 est-ce que bay len xel téma len di wax mom mo bind lu né bindal len ma li lamu wax né nañ ko ko bindal ñu bindal ko ko légui est-ce que man na ñëwaat né man lama xalaatoon wax né nañ mako bindal dama ci joom ba ma ngi wuti ko xamné fekkewul bañ koy bind mom mu léral ma lama bëggoon bindal bayi len ci xel gis nga li mel ni mo meuna tal deuk amul ben juriste constitutionnaliste bo xamne tay war nga am fit taxaw ne da ngay interpréter la constitution du Sénégal parce que ki lay bind bataxal na la fatalima koku mom mo la mo bind lamu lay wax nga fatali ko koku moy parent bi nga xamne dafa xey ne tay ci bu beugej la beug togal len mako ñu ñew tobu te bu beugej bi xawa toy mu ñibisi xol ne li kat dafa xawon yu rek mbaxal ne fatali len ma est ce que beugej la waxon wala mbaxal bu toy la waxon eh mais lolu yabate la c'est à dire que lolu mënul nek un débat au Sénégal président Macky Sall daf ñu wara respecter néna len fi hein mbaxal wéru koor day graw néna mbaxal wéru koor waaw day graw waaw xam nga bu xawé toy touti bisab bi xawa toj rek do xam deug mbaxalu nar la wala beugëj la waye li ci am solo mais oustaz néna tuddu mbaxal ci wéru koor sax haram na mais li ci am solo moy warul sax jël candidature par décence par morale par respect pour le peuple sénégalais ngir yalla amul sax droit jël candidature dem diko déposer conseil constitutionnel parce que lolu moy mu ngi jël wa conseil constitutionnel di len